nag suñu abi ministre bi moom moo ko ci gën maa tontu ndax moom lañ ko sarse woon waaye damay wax rek ci fii nga xam ne fi la ñu nekk muy daara alxuraan ci di daara internal yoo xamante ne mi nekk fii Touba Njib Ñas doomi dëkk bi defar ko nga xam ne fi la ñuy jàng alxuraan xale yi di fi féete ñëpp a ngi fiy ñëw nag ci dëkk bi ak ñi dul dëkk bi léegi tey nag ma amoon lu am solo loo xamante ne dañ ko doon jëmmal ci surne xasida bi muy mbindum xasida ndax suñu Tuubaa dafa wax ne xay su xure at aw kutibat aw nusra ilayha moo tax kutibat googu tey jii moom lañ ci dugal ñu tànn benn ci xasida di Matlabul Fawzayni bi nga xam si mun taxaa joxante ko ñu ko jàng saa su ne ngir waxtoo ko dëkk ba ñu tamit ñu daal di def istimbaat ci loolu pour barkeelu si bind xasida googu di xasida ak Matlabul Fawzayni waaye liggéey boobu nag fa mu tàmbalee fi mu yem dañ ci ànd ki nga xam ne suñu Abib Ñas mi nga xamante si ni maanaam moom la kuréelu Xidmatul Xadim sarse woon loolu suñu Abib ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay doon nuyu bu baax di siyaarawaat ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp di santaat yàlla ci bis bi nga xam ne tey la kaat tombeeg bisu xasida bi nga xam ne moom la ñu amal waaye bési xas bi li ko wundi te mooy kóllëre mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ni kër si ma ñaaw amandoog suñu waajur wii moo waral bisu xasida bii waaye ndeysaan suñu mag ñooñu nag doon mag ñu baax yoo xam ne li Sëñ Tuubaa di wax daan ne ahina xalaa faqdi saadaat tariqatul Mustafa xari bariyaati maa ngi jooy di yuuxu li Sëñ Tuubaa wax suñ sang yu baax yooyu nga xam ne doo nekkoon ci lislaam doon xeex waaye ñu nit dañuy yuuxu di jooy suñ sang yu baax yi nga xam ne ñoo sos lii ba tax lii am ba taxoon tey jii nag ñun ñii nga xam ne ñoo fi nekk am yéene loola bañ a raaf ba tax tey jii nag ñu amoon yéene ci bisu xasida bi ñu bind xasida gu naan Matlabul Fawzayni am yéene képp koo xam ne bëgg na wala mu sopp rek yow suñu borom jéggal ko da nga wërsëgal ko wërsëg noonu waxul wërsëg yi de wërsëgu jub ñu googu rek dinañu sàkk di laate ak di ci sàkku ndimbal ba tax tey jii nag ñu suñ sang yu baax yi nga xam ne ñi fi nekk ñu jàppale na ñëpp nag doomu dëkk bi la amul kenn kuñ fi jéggaani waaw lépp nag ñu ngi ko def ci ndigalu suñu Muhammadan bi nga xam ne sama mag la moo yor lépp loo xam ne nag wàccoo na ci diggante Xidmatul Xadim ñi nga xam ne ñooy tasaare xam-xam ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala dafa ñu ci tawfeex bu baax a baax. Cheikh Mouhamadan lan moo sabab li nga xamante ne si moom mooy mbindum xasida bi ak lan moo sabab li nga xamante ne si moom moo indi daara ji ak kañ lañ ko initié li nga xamante ne si moom mooy liggéey daara ji. waaw bu dee daara ji li waral bis bi mooy ki nga xam ne mooy suñu waajur wa di mag ñi ñoom dañoo génnoon gàddaay dem jàngi bin gàddaay dem jàngi nag biñ ñëwee indi fi ab taaru alquran bam na gàññi ba noppi xam-xam na fi gàññi waaye ñun ñii nag biñ ñëwee nag ñoo xam ne kat mag ñooñee def nañ leen def wéy ñun dañoo war a indi ab taar bi mooy fexe ba yaxal mbindum xasida ñu xam ne mag ñi kat demuñu ñu des ginnaaw ñun moo waral nag bi bisu xasida bi ñëwee tey jii ñu sos ci loo xam ne day mel ne mosu fi am te mooy fexe ba bind fi ab xasida goo xam ne tey jii leen koy bind waaye topp ko tey jii mën koo jébbale tey jii loolu moo waral maanaam jëmmi bisu xasida bi tey jii maanaam li ñu def nii loolu rek ko waral loolu dafay wane ne dëkk bii di Njib Ñas ku fi juddoo rek leen nga mën a jaay nit mu sax ko muy alxuraane karim commencé bis xasida gi tey mu àgg tey ñu jébbal ko tey jërëjëf ma bàyyi sama naataango yi joxe yeneen laaj jërëjëf ma ton sa beneen laaj dafa mel laaj nga daara ji cosaan léegi yooyu waaye daara ma doon sànni moom lu yàgg la ndax suñu maam Maalik Ñas moo ko fi sancoon ñu di si jàng ba tey ji mës ta fay waaye ci jamono yii nag comme ni ko alxuraan di waxee ñenn ñu ci nekk fa nga xamante si maam fa lañ bokk ñu fexe ba defar ko ñenn ci ñi nga xam ne ñooy magi daara ji ku ci mel ne que sëñ Jëg Say ak ñu ko àndal ñoo gis ne kat fii jamono toll am daara daa war a weesu foofu jëm ci daara yi moderne moo tax ñu defar barab bu yanj bii barab bu nga xam ne barab bu yéeme bii di fi jàng alxuraan ñuy mokkal si ku déglu suba bi ñu ibbi xale bi jàng alxuraan xam ne loolu moom mi ngi am tawfiix bu baax a baax te loolu ñu ngi siy sant suñu Xaadim mi nga xam ne moo fi nekk ak ñi ko siy jàppale ñëpp ak ñi nga xam ñoo jàpp ci liggéey bi loolu daal moom laa doon am lu ma doon wax ci daara ji. waaw xam naa dañuy tàmbali si rek si lan ngay wax ñi nga xamee ne ay waajur lañu te yor seeni doom muy man ne ñi ci bari ak jamono ji dañuy gën a xëntewoon ci lu bari mooy gën a farataal wàllu nasaraan seeg yu ni mel lan kàddu soññee lay doon jëmale ko si ñoom ngir ñu gën a fonkaam njàngum alxuraan waaye tamit gën a xam tamit li leen war si seenu njaboot que ne li ñuy wax naan njaboot waajur bi ne sàmm nga te sàmm nga wër nga seetlu gétt bu seetloo gétt dana réer le war a ma róorle kon yan kàddu ngay jooyee jëmale ko si ñoom ngir ñu gën a xam
bërëb bi li ko ëmb ak lan moo leen ci war a xaar. waaw loolu moom damay delluwaat rek ci sama wax maam ja yaakaar naa ne yéen ñëpp gis ngeen ko mu wax képp kuy doomu njib ak noo mën a sant ak foo mën a bokk jëlal alxuraan def ko muy sa wéeruwaay boo si toogee loo yóotu jot ko boo si taxawee loo seenu jot ko waaye képp kuy doomu njib bàyyi ko alxuraan di wutal leneen doo ci am ndam loolu moom laa lay wax te loolu nag dafa mel ne xale yaa ngi ci ndax yaakaar naa daaw jéeg bind nañ fi kaamil boo xamante si ni kaamilu mbind mu loxo la yoo xam ne dañoo tànn fanweeri nit ci famille bi ñoo xamante si ni kenn ku nekk dangaa bi ñaari xisib kaamil booba ma nga fee ca jàkka ja ma nga foofa ca jàkka ja ci maktab bi waaye tamit bindoon na ay xasida lu ci mel ne kii jaabatu maraaxib ak bi nga xamante si ni maanaam mooy ba ca topp jaabatu maraaxib ba ca des mu faatixul bisri yooyu tamit ma nga fa nga xamante si maanaam mooy jàkka ja yëpp di bind mu loxo bokk ci dëkk bi waaye li nga wax rek ci waajur yi loolu moom ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax ñun dëkk bi fii moom ku fi dugg ku fi njàng mën a njàng dangaa jàng alxuraan bu mokkal dem ba génn yewul sa bopp xam ne lii mënuma koo ñàkk nga wuti ko waaye amu si kenn koo xamante si ni maanaam dañ laa dugal nasaraan ngir lan xaar leen si yow ndax suñu mag ñi mësuñu ko woon nangu yu bare dañu ko doon proposé lu si bare ci lu mel noonu doon nañ ko proposé mag ñi nanguwuñ ko woon waaye xëy na ak fii jamono toll nag ñàkkul ne xam nañ ne lu mënta ñàkk la waaye yaa foofu si ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax am na ci ñoo xamante si ni maam daane alxuraan mokkal ko dugg si am ci li nga xamante si maam mooy ay ndam yu bare kon daal waajur moom bu dee war alxuraan ji moom taxaw nañ ci bu baax a baax waaye dinañ wax ñu gën a jàpp gone yi nga xam ñoo nekk ci daara ji luñ man ci jàppale leen moo xam mu fóot la moo xam yónnee leen luñ dundee ak lu mën a doonte sax wax ju neex la conseil leen loolu lu ñuy xaar ci ñoom la ak jàppale it ñi nga xamante si maam ñoo leen di jàngal téere yàlla bi. waaw xam naa ñu ci ak jëwri ma jeexale foofu noonu. mooy samay laaj. par rapport ak ci bis beeg yëpp ak tënk. boo jàpp lan nga jàpp ne ak yokkateegu la te dolleeku na ci bis bi. loo xam ne xëy na ñëwul woon ci édition yi passé waaye ren gis nañ ko si mu nekk ak yokkate. boo xamee ne bu mag la waaw loola moom lañ cay njëkkee tudd rek te mooy lii ngeen fekk ñu koy def muy première ba ca toppaat mooy Sëñ Mañaaw mi nga xam ne moo nekk fële ci Mañaaw dëkk bi nga koy waxati kër Sëñ Mañaaw si la day mel ne ñoom mag ñooñu waajal nañ leen ay way yoo xam ne buñ ñëwee dañ leen koy bàkke loola ci yokkata bi la ba ca toppaat mooy waajal nañ leen ay prix yoo xam ne dañuy ñëw ngir suñu waajur boo fa jàngee ñu prix yooyee ñu ñëw teg ko ci seen loxo ak ay nataal yoo xam ne suñu waajur la lan ko def ak ñoom ngir na nekkoon ci daara bu ñu ñoom bu ñu déggee kàddu yi ak dégg gis way wi rek ñu mën a fàttaliku nekkoon ak suñu waajuroo foofa loolu bokk na ci lenn ci yoo xam ne moom day mel ne yokkateeg bis bi rek bu ñu amal ci ren jii. xam naa ñu bàyyi la nga daal di daaneel jëmale ko ci ay kàddu yoo xam ne kàddu cant la am gërëm rawatina ñi si dëkk bi waaye rawatina ñi jóge si yeneen di gox ñëw waale si li nga xam ne moo di bis bi. waaw loolu suñu abi balaa booba ci yokkute gi démb rek suñu am sutu Mbàkke jaali ba démb yegg si na fi ci jotaay bi te loolu ci yokkute yi la bokk démb yegg si na ci jotaay bi am fi ab diir ñu jàngal ko xasiida waxtaan ak moom mu waxtaan ak ñun daal ñuy ñaanal loolu tamit lu dawul am la te am na ci édition ren bi suñu abi bismillah. ok kàddu yi ñuy def ci li nga laaj léegi ci mooy maanaam nit ñi ni apprécier loolu ak sant yàlla la ñuy def ak di wax ne wax dëgg yàlla njib li ci yokkate ci tawfeex gi mooy kuréel bi nga xam ne mooy waa kër Sëñ Masamba ñooñu sax dañoo jóg bàyyi seen lépp ñëw ci njib ñas gi waaye gën gi yokkate gi mooy soo mbokki Xelkom ñi nga xam ne day mel ne Serigne Cheikh Saliou moo leen fi yebal ba léegi ba nii may waxee Serigne Cheikh Saliou yebal na fi ay ndaw yoo xam ne ci yokkate ga la te loolu mos am waaye di wax ne rek di santal yàlla bu baax a baax ci ñi nga xam ne bàyyi nañ seen lépp rawatina nag bu ñu waxee yéen ñii muy waa sëñ Ahmadou Yong Ba Jagal moom it def na fi def bu am solo muy démb ci ngoon la fa yebal naataangoom bii waaye yéen it boobu ba léegi démbale yéen ci lii ci yokkute bi la ndax lii daawuñu ko am ci bis bi loolu nag ñuy sant yàlla def ñaan suñu borom tabaaraka wa taala di bàkkaat suñu mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te suñu Tuubaa waxoon xoqal ba kaw ala saadaati amwaati tabki araadi alayhim ka samawaati maa ngi jooy di yuuxu sang yu baax yooyee nga xam ne ñoo nekkoon waaye sang yu baax yi nee na asamaan ci yi leen tiima ñu ngi leen jooy suuf si nekkoon ñu ngi leen jooy waaye ñun jooy yooyu ba léegi ñu ngi ci di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal ñu tawfeex ak ndam ci lii ba suñu borom defal ñu ci ndam ci barke Serigne Saliou